nga ndax ci tanku chamoñ bi la jital manam buntu songa dina wara mëna béré dina bot mbamu remplacer bot bi duggal loxo bi la doon ngi ndey parce que gis nañu mu def ko ci lamb ji ci combat yu ndaw yi ci combat espoir yi ñaari mbeuri nak ñi ngi na tek nak Aladji Malick buñu tek rek ku ci nek ngi jema set lu wara mom indi a dafa melni action day bëgg am waye ba légui gis ñen rek balla gay numéro 2 mel na ni tay bëgg na bari tank bañu ko ndax te mën nako waaw ni papa ndan def waye xol leen bu baax loxo bo sey xol leen bu baax loxo bo sey japp na gañu bi ci ginaaw diko ko ko am di nga wara mëna tour pour mëna jema war ndomb sax waye ah xalé bi dafa rasu ndax dafa am ay ah magay kal nako do mu les bi kal nako goti nako dal nako jël walu